waaw salaamaaleykum wa rahmatullah waaw comité bi day lim ñëwoon tey di ko sàkku si mooy li nga xam ne mooy yéwénal màggalu Serigne Massamba Mbacké ndax kenn ku ne xam ne ne at mi bu ñëwee ba màggal gi waaj a ñëw danañ def délégation waa ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi di Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Massamba ak Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy jëwrinam dénk liggéey bi ca ma nekk ci bopp bi ànd ak ñi nga xam ne ñoom laa ko seqal ci boppi kër yëpp danañ ñëw sàkku li nga xam ne moom la ñu war a sàkku pour waajal màggalu Serigne Massamba Mbacké liñ fi wax nag bari na ay doléances yoo xam ne soli nañ ko fi wax nañ ko fi mooy lépp loo xam ne jëm na ci luy yéwénal màggal gi muy Senelec mi nga xam ne surtout moom mi nga xam ne moom lañ gën a insister ci moom ndax kenn ku ne xam ne wàllu sécurité boo koy wax courant bokk na ci ndax guddi day lëndëm ci yu bëree bëri bu amee day am sàmbaabo yu ñu ciy jaar pour wut leneen looloo tax incité nañ ci ñaareel bayit wàllu ndox ku ne xam ne màggal yi mën na su ko def ci lu dul ndox ndax ndox mi moom it lu am solo la wax nañ li nga xam ne ñooy effort ñuy wàllu yor wàllu ndox mi ñu ci mën a jàpp ci góorgóorlu ci def ay matuwaay ak i jumtukaay yoo xam ne dana yéwénal màggal gi loolu it wax nañ ko fi ñaareel bayit wàllu sécurité kenn ku ne xam ne sécurité gendarmerie ak police ñoo ko yor loolu buñ ko waxee dañ ciy insister bu baax a baax ndax kenn ku ne xam ne transport oto yi bu ñuy ñëw dañuy bëgg ñu leen jàppale ci ñu mën a agsi ci jàmm loolu it buñ ñëwee am na foo xam ne fa lañ war a yem ci auto passager yi nga xam ne ñooy def transport en commun fu ñu yem ak ba auto particulier yi mën a dugg àgg ci kër gu mag gi nga xam ne fi la xalifa bi nekk pour def seen siyaar loolu it bëgg nañ gendarme ak police taxaw ci ñaareel ba it bokk nañ ci li nga xam ne wàllu li ëpp solo mooy wàllu tëli bi ku ne xam ne tëli kër Cheikh Massamba Daaru Karim bari na tëli yuñ ko boolee loon yooyu yëpp tey jii inauguré nañ ko ba ña nga cay dox waaye bii moom wax dëgg yàlla xaw nañoo jaaxal ndax booba ba léegi ni may wax yow amuñu ci benn engagement boo xam ne def nañ ko ci ca boo xoolee ñaari tëli lañ ko boole ak moom muy tëli bi ñuy wax Baye Fall ga ak tëli bi ñuy wax Tiddondi ak Daaru Karim mais ñaar yooyu yëpp mën naa ne wax ne ça fait 1 an yoo xam ne pare nañ ba ñu ngi koy utiliser mais ñun suñu bos fa mu nekkoon ba léegi jógu fa andi woon nañ matériel bi ba def wax commencé waaye boobu ba léegi daanaka lañ fa defoon lépp jëlaat nañ ko ba yóbbu ko daanaka loolu kon bëggoon nañu incité comme nag yàlla dogal na jubloogun ci xëy na état bu bees la wala projet bi am na fu mu dugg ñun xamagun ko li baax mooy raana ba fa jot a nekk ñu yeesalaat ko beesal ko bu fa autoroute mën a taxaw def ay matukaay yoo xam ne dana mën a tax nit ñi mën caa jaar ci jàmm loolu lu am solo la bëgg nañ ko ci incha allah rabbi la ci des lépp nag moom mooy màggal gi ñu ngi woo ñëpp ci bëgg ñu ñëw ci jàmm yàlla defal ñu ñëw ci dal ak si ci jàmm màggal ko ci jàmm te ku ne xam ne Cheikh Massamba dayoom ci Serigne Touba kenn ku ne xam na ko foo ko takk weesu na ko ndax moom Serigne bi da koo wóolu woon ba pare defoon ko loo xam ne mooy secrétaire particulier lépp loo xam ne bind na ko moom la ko daan seetloo mu def ca la ca war ba taalibe yi mën cee jariñu ñu ngi ñaan yàlla fayal ñu ko ci barkeb Cheikhul Khadim